di nuyu suñu force de l'ordre yi maa ngi nuyu nag ñu àndal ñoom mu daal ñoom Saara xam nga ñoom bëri daaw la bëri bëri sax di ñaan yàlla may ko nag ñu ngi nuyu tamit suñu tambour major yi di nuyu tamit suñu géwél yi nga xamante ne bu ñu woowee mu neex bu ñu toggee mu neex maa ngi nuyu sama adversaire di la nuyu tamit di nuyu tamit wane si bët ñu ko nuyu bu baax a baax. mbër yow lii xeetu ñëw na la. ñëw na rek. waaw maa ngi nuyu assistant bi yëpp di nuyu promoteur yi sponsor yi di nuyu sama adversaire yi di nuyu waa Fass ñu jugee nuyu ñu ma àndal bu baax ñoom Baba ñoom démb ñoom ñëpp maa ngi nuyu ay Ablaye ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax. dama dégg ne beneen benn sponsor bi ci la bokk. waaw ñuy sponsor tamit man ñu si bet ah ñu leen di nuyu bu baax waaw ñoom dañuy jàpp si lamb leen di nuyu bu baax a baax a baax leen moo di nuyu. nga xam ne ki ngay bëri nii. waaw xam naa ko xam naa ko non xam naa ko bu yàgg ndax yàgg naa ko seetaan waaw yàgg naa ko seetaan quoi. suñu dernier combat la seetaan ne maa ngi ko doon mu nekk boobu cool tamit xam naa moo tax mu ne Basir jox ma jokkal la sama dernier combat bi la seetaan mais xam nga ne. waaw loolu tamit dama ko siy remercier quoi ndax nit bu defee bu baax dañ koy wax ku si nekk bés bi xamoon na ni beneen adversaire laa amoon mais bu dem ci biir combat bi yàqu ma ni promoteur bi woo jokkee mu woo ko tamit def benn geste bu mu def geste bu nees yàggalu combat bi soxalu ko. lan moo tax nga taamu ci jokkee. parce que daal moom moo xam dañoo tasewoon fii si stade bi sama benn boy di bëri ñoom la ñu waxante man ak moom mu ne bu lamb ji jeexee su ma daanoo naa la may chance man foofu laa ko demal quoi moo tax ba et non li tax mu taamu moo tax non may chance bi nga ne ko la pare naa la may chance. non dama xam ne dafa bëgg a bëri man rek parce que ma gis regard bi ma xoolee quoi xam nga mbër boo nekkee ci trop booy nii dañuy jàpp ne yow benn jaar nga jël seen yoon quoi xam nga moo foofu rek lu jaar dama gis nga nekk champion ci lamb nga nekk champion ñu garaaw nga nekk champion ci lamb te man dama bëgg nekk champion te boo bëggee nekk champion da ngay daan champion Jokel bi xale bu nekk si yoon moom soxla dama yaakaar ni dama xiif dama mat waaye te dëggee topp sama ginnaaw te bu arbitre sifflé la 21 bu soobee yàlla bu dee bëri dina bëri bu dee xeex di nga xeex man yàlla gàttal ñu bu baax yàlla ñu am ndam ma ñaan bu baax nañu ndam. ñaari combat nga bëri ren. bëri naa 5 combat. 5 combat xam nga bëri naa xeex dañu waxtaan damaa bëri xeexkat bërikat ñam ñaari xam nga 5 combat nga def maanaam tey am na lu bëri la nga xamante ne dara réer ci lamb lu nekk lay taxawee nag te le 21 incha allah rabi dama lay indil xar kanamu lamb bu ne laa lay indil. da nga bëgg a ñaanal. ba sëñ Bamba incha allah. sax mën na sax bañ a wax fii lay duggee génnee nopp bi man Boy Fass laa man ay wax du ma napp ay yooyu noonu leen laa koy xamal bu la 21 waaye bi sifflé avant bi di sifflé sax bu ma simmee ko ba tongale dina xam ne booy yoo soxla te bu mu duggee si biir bi dina xam ne kii parewul billaahi wallaahi taalaa pare nga war a pare ko. bala 21 bu soobee yàlla la bala 21 incha allah rabi te man maa gën a soxla man ñaari combat laa jël wallaahi maa gën a soxla dama ko defaat te loolu nii mais jàmbaar lañ nekk waaw da ngay déglu ñun bokkuñu ci mbir yi nga xamante ne dañuy xëy di entraîné toog ci tool bi di ñaan ay dépenses yooyu de waaw déglu ma dañuy waxtaan rek da nga ne dawkat waaw déglu ma da nga ne dawkat dépense laa man dama yor sama job di liggéey soo wàccee si ma xool oto bi may dawal nga xamante ne man taxawaalu may ma loolu dañuy waxtaan rek non dawkat dépense boobu man su may daw dépense ma ko dawee ci làmb parce que man topp ma kenn ci làmb est-ce que yaa ma dégg waaye bi sifflé wala 21 man am na feneen fu ma gis sama bët kii jaaruwaay la du yàq dara si yoon bi dëgg la nag dina bokk si yoon bi mais du si yàq dara Jokel maa ngi doole. wóor waa Fass. waaw maa ngi woo waa Fass ñëpp waaw maa ngi woo waa Fass ñëpp. lii moom foog ñu wax si moom lii. di sant suñu président suñu papa Abbas Ndoye waaw di woo papa Kadi Diop di woo sama papa Tafa Gueye di woo sama sponsor leader Ousmane Bonfane Abdou Aziz Faye maire bu Ndaka Fass Colobane maa ngi koy woo si combat bi di woo Père Yatma Diaw Ablaye Ndiaye maa ngi koy woo si lamb ji bu baax
laa Ndiaye borom CA maa ngi koy woo bu baax a baax di woo grand Alou Ablaye Touré El Hadj Malick Diouf l'international maa ngi koy woo bu baax si combat mu jàpp si waaw di woo Malick Thiam di woo Nokia automobile ak Malick Dabo Motorex moom tam sama sponsor yi la bokk di woo monsieur le maire de la Médina monsieur Bamba Fall ak Mor Lo bu baax li mu jaar maa ngi koy woo bu baax di woo Cheikh Fall Batora mu tëgg comme kii ba tur kii bi di woo Doro Sall tamit di woo Modou Ndiaye di woo Babacar Tari Doro Babacar maa lay woo bu baax si làmb ji waaw di la woo bu baax si làmb ji tamit di woo Doro Sall waaw di woo Patrice man may fay sama yàlla maa ngi koy woo bu baax ak grand Ibrahima Mbaye day sonn ci moom trop moom gaawul nekk mais su ma leen ko wax day dagg billet sama ñëw assisté ma quoi di woo sama papa Yves Diaw di woo Aliou Touré ak grand Mas Lo di woo Serigne Thierno maa lay bëggee bu baax ku mun sonn ci man di woo Paa Youssou moom tamit engrais ma jox may préparé combat bi si dem dund di si dem fépp waaw di ko woo si làmb ji bu baax di woo tamit Bas waaw borom live shop di woo Bienvenue Manga tamit borom welcome shop di woo grand Bouba Seck centenaire waaw di ko woo bu baax di woo waa Touba waa Waalo di woo Père Chef Mbaye donc suñu maam Mansour Mbaye di ko woo bu baax si combat bi di woo tamit di woo Thierno Ndiaye sama papa Thierno Ndiaye di woo Père émission Ardo di woo grand Ahmed Seck centenaire Père Ahmed Seck waaw di woo Matar Mbaye doomu Père Bégaay tamit maa koy woo si lamb bu baax di woo Papa waaw ku mun sonni si man grand Papa di woo président Elimane Ablaye Faye Demba ak Amad Ndiaye ñëpp maa leen woo di woo waa xam naa Kotal Seng ak Amad Ndiaye di woo waa Fass maa ngi woo tamit suñu maire Kër Masar di woo sama boy Bagane Seye nga xamante ne fu mu baax nii ñoom ñuy suuf xam nga di woo ñoom Père Moussa xam nga di woo Diomaye Ngingue suñu maire dëkk bi waxtu daal maa ngi leen di woo bu baax a baax ci combat di woo góor gi borom Brésil di woo Cheikh Tidiane borom Matam di woo Diomaye borom maa ngi woo tamit Moussa maa ngi woo Sow waa Kër Ga dem waaw waaw maa ngi woo di ñaanal yàlla loolu nga xam ne waaye yàlla may leen dem bëri nga xamante ne amuñu ko war a dem su borom may leen ko maa ngi woo tamit yaa xam nga ay ñoom Zéla su boole leen ci biir jël bi xam nga ñoom ko do gaay ñu maa leen di xaar bu baax a baax yoon ñu leen jël ma leen di ñaanal yàlla ko leen ko waaw ñoom yaa ñoom Zéla gaay loolu ko do sama police yi ñu baax ak leen ñaan yo police yi xam naa Israël nga xamante ne ñu ngi arrêté national bi maa leen di xaar bu baax a baax di leen di nuyu waat tamit assistant di leen baaloo tax bu baax a baax ñu ñaanal jàmm sama adversaire di nuyu boy yi ma àndal tamit yaa ngi dégg muy ñu tudd Sara di nuyu Modou Diallo xam nga Reug Reug yàlla may ko dem ci combat bi nii di ñaanal sama adversaire jàmm ba le 21 yàlla may ko dem di nuyu sama ménagère Matar Ndiaye maa ngi woo waa Gambie tamit grand Youssou waaw sama mafia Gambie bi ak grand boy Lo training lay fay bi lay envoyé message na ko arrêté non bàyyi laa dégg sama kii la du loo daa am sa benn boy bu wàññeeku dem sànq suba ba ñu ñëw quoi waaw mi ngi tudd naa ñu koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana waaw mu eggalee ndawam biir àjjana fii daw waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. jërëjëf noonu la demee ñu dem ci combat spécial bi Mor Diouf moo woote le 28 ans le 28 décembre Mor Diouf moo woote le 28 décembre mais le 27 Ama Dia moo woote incha allah le 20 bañ ko fàtte mos naa ko production dara ko mën seen am ko faale solo ba am naa mo woote sa woote ci samedi man mu jël man mu ñu ko dogal ko waxaale leen mu
Yeah.